dama ko gën a dégg mais xam naa dafa feebar dama kaa gën a dégg bu ko jëw waaw di nangu sax ubbi liyaa bi pour bu tëddee sax nangu ko parce que situation permettre ko ndax jigéen mu toll si diggante la donc tey mënoo toll si diggante ba di yéene sa nawle lu ko ma informé leen sax Alan ci boppam am na doom tey asafurlaa démb am na doom démb ok mais awus kiti moom awus kiti xanaa mënut a noppi moom bàyyi wax ji sant ko de bu dee dëgg rek a neex yàlla sant ko toog di wax daal di sant bi nag moo waral affaire yi awus kiti lan war a réglé buñ réglé awus kiti man mën naa gérer coow lépp mu jeex. waaw loolu amul problème xam naa loolu problème bi ñoom ñëpp ay jigéen la yuy liggéey la ku fa dem sa bëgg-bëgg. non ba pare ay nit ñu baax lan xoolal Alan xam naa ko Alan defal naa ko publicité mu yónnee ma xaalis ma defal ko publicité moom xam na ma man xamante nan bu baax man ak moom. waaw léegi nag loolu moo fi andiwaat tey sama sœur bii nii ak tey man parce que man dew ma ci alal xaw ma alal suñu ko ne xaw ma ko fenn. non man moom xam naa ko bu baax la te waxtaan nañ ay téléphone. waaw kii nag sama jigéen bu baax moom nag bu bëggee dara man dama ciy def ba jeex parce que man noonu laa ne Mansour Balde dañuy daggante saa ma yàq la lu ma saf parce que man wax dëgg yàlla soo Balde su ma ko woon si yow lu baax du ma la ñëwee parce que man nekkuma fii nii dama apprenti jéem sama kër bopp laa dëkk voilà donc man sax bu du woon ak kii bu du woon ak kii Mansour Balde du ma négocier ndax man lu ma bëgg nii fu ma nekk mën nan ma ko jox ndax lii jaral ma lu ne. waaw. léegi nag yow yaa may wax. jox xaalis nangam ma ne ko non xam naa Alan man ak moom xamante ne dinaa ko envoyé message te ba ma ko envoyé message noonu la tontoon nag réagir ma ne ndaw si non yow du ma seq yow affaire fay moom xam na maay kan nee ko naa ko message rek man may bandi déglu leen rek yéen. yaa ngi dégg Mansour maanaam liggéey bi ku nekk fi da ngay nekk sa wërsëg ndaw see la muy am kenn mënu ko tere am kii li muy am kenn mënu ko tere am waaw mais nekk fii kii saaga kële kii yónnee kële kii dem ci kële loolu da yëfu nit loolu baaxul vraiment loolu. waaw léegi man soxna si xoolal comme que man déglu leen léegi yow xoolal da nga may yónnee affaire yi détails yooyu man comme que man xam naa Alan naa envoyé Alan message. bu nga envoyé directement message. naa ko yónnee message. d'accord c'est bon parce que man dafa newoon naa wax ak yow directement. léegi nee ko Adama nee na dina la yónnee message. jeex na man kay woo doo. ok baax na. non ñoo fa amul problème ñoo fa. xamu leen ma yéen. di nga xam nooy waxee di nga xam nooy traduire ak non moom damay wax ak moom français dinaa ko bind moom xamante nan noo ko ñu boole woon xamante nan kii yaa xam na ma bu baax. non parce que comprendre xam nga tey su gisee yéen di comprendre elle a pas compris. waaw léegi yow da nga koy jot yow boo ko woowee rek nee ko wax naa ko. pour lu ma gisoon est-ce que doo bàyyi soo bëggee ñu def appel à trois je sais pas ngay waxtaan ak sama système bi loolu moo gën. non xam nga lan la man damay bañ di dugg ci ay détails ñu naan Adama jaar na fekkee def na ko nangam mu ñëw sensé lii. voilà man du ma nit ma ne ko dinaa la envoyé message dem bind sama enregistrement dem bind sama message Google ne ko ça va man comprendre ma kaa bi dan ma ko wax nangam mais xam naa ne bëgg nga ma dimbali la ndaw si woo na man nee na nag naa dindi vidéo yi def vidéo boo xam ne dama naan galam travers dafa nangam yónnee ko message bu gudd ne ko nag 1000 euros nga ma war a fay mu ne non man 500 euros laa yor ma ne ko dugalal 500 euros yi ngel bi woowaat ma ne ma waaw preuve yaa ngi nii da nga naan galam travers dafa rey nit dafa def nangam ma lekk ndayu seen 500 euros xoolal paypal lan ma ko dugalal dindiwuma vidéo yi ma nga ca paas ba defuma live waxuma ci galam travers dama doxaan seen day ba pare plus lekk seen xaalis te defuma cottu ndayam pour ñoom léegi nan ñëwaat nag ci message si ni yàqee awus kiti ñoom assistant Alan yi bismillah man la Adama awus ñu dem non man duma xaritam de. waaw mais dafay. nag lan la wax kee nag moo tax kee dafa ne yow frère am nga. waaw sax léegi ba awus kiti barke Serigne Babacar day duul bu fekkente ne awus kiti bu fekkee ne awus kiti nekkul di yàqal gel bi yàlla naa dee li muy def nii yóbbuwul gel xoolal gis nga li muy def nii Fatim gis nga awus kiti li muy def nii bu fekkente ne mi ngi jàppale Alan da koy ndax parce que da koy yàqal ndax fii ñun ñoo dàq wax awus kiti foofu te awus xam nañu awus fii laa gaar ak moom ndox ko ba muy bëgg a dee ci digg Sénégal yi ak maa xam
wax naa ko ba mu leer. waaw day yàqal da koy yàqal rek mënu ko defaral. wax naa ko ba mu leer. man loolu laa leen wax sànq man parce que man li may wax moom du ma ko laaj man nee naa leen man li may dox yëpp ci dëgg laay dox man je dis